mas na maa toog ak Sëñ Saliou ne ko man de alquran ak turu yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cee jàpp te li des ma bàyyi. loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi waaye mu ni ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal bu dee lu mel ni turu yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari. nan la ma ko wax daal nga xamal ne ma xasida téere bi ñuy wax muqaddamatul xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari kooku mënta ñàkk jàng yi nga di ko xaaj loolu la ma ci tegal. sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def mbindam mooy karaama yi awliyaa yu daan am ñii di tawloo asamaan si ñii di doxloo ay garab ñii di waxloo ay baaxima moom karaamaam mooy mbindum boppam karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab. sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom xatya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. dafa ñaan sunu borom mbindam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni yéen xale yi ku ci mën a denc soxna na nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu dina dox si digganteeg yu bari. sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxawaayu koor mbaa mu faxo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu. waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax nañ sama xasida yi dafay dàq seytaane. ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala. saa bu ma bindee mbaa ma jàng iblis day daw nu mu gën a gaaw. xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur dalal la sa xel leeral la sa xol. wax na ci xasida gi ñu wax nuuru dare ni warfa liman biha yusalli dikra képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil ak aw turam. wajbur lahu alxaatira na nga ko dalalal am xelam. washrah sadra na nga ko leeralal ab dëram. xasida googu ñuy wax nuuru daare ni sëriñ bi daan taxaw ak moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci jublu moom nuuru daare. xasida dafay dolli wërsëg nit ñi bëgg nañu wërsëg lool fu ne danañ ko fa jabuti ji waaye xasida dafa bokk ci lii dolli wërsëg. am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ. asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. ba ci jëkk mooy at taqwa ragal yàlla suñu borom moo wax ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. ba ca topp mooy tawakkul muy sukkandiku ci suñu borom mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh. salaatun julli dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquk. sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasiqin. istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg suñu borom wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin. taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu suñu borom wax ci alquran famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. mu wax ni waaye nag suñu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñu may wërsëg waaye juróom benn sabab a ngi yi sabab wërsëg. sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg rawatina xasiday tagg yi. wax na ni ida ma saraftu alxatta bil madhi linnabi wa bil fiddati albaaqi xabaani wa bil dahab. saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus. xasida gi ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko
waqfir ya gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafur. xasida boobu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan ne képp ku koy jàng sunu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee. wa hab li man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsib. xasida boobu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa hab li man xafidahu aw xassala bi ay wajhin bin nabii amala. xasiday salawaat yi bari nañu. nuuru daarayni laa ci jukki tudd jaalibatul maraaxib mafatihul bisri sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole jaalibatul maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxee. taysirul asir xasiday tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muxaddimaat ñetti xasiday yooyu yi muy xasiday tagg yi sëriñ Moodu Gelongel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu mun dañ ko dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye bu leen nit mën a jaay daal yow saxal ci ñett yi muy jasbu ak mawaahibu muxaddimaat. moom sëriñ Moodu Gelongel moom mu nettali na ma ni ma benn des damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jasbu ba asi ci minha tawassulu tuyóor am picc ñëw ba ci kaw tuyóor yi mu ngi ci cëpp toog fi ab diir doo ko def daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante woo ko dara mu ne ma aha kay waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara. tuhfatul mutadarriin ci xasiday ñaan yi sindi di ci xasiday ñaan yi ikfini xasidak ñaan la xasidak sikkat la. kon bu loolu lépp amee li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee kon la ca des mooy saa bu ñu détailloo ngir xaside yi moo xam dañoo kuréel di jàng durus wala dañoo kuréel di yëkkati wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu lu mu ci mën a doon nañ ko sellal te moytu ca am pox nañ ca moytu am po bañ caa dugal lu ca bokkul ndax suñu borom kat dafa ŋàññe aw nit ci jàppe diine muy am po ak ci caaxaan. wa naada ashaabul jannati wa naada ashaabu naari ashaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba. kon diine xasida diine la sikar la julli ci yonente bi la tagg yonente bi la ñaan la diine nag kenn du ko fooyee kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax fexe ba lu doonum po rek ñu génne ko ci. la ca des nag mooy xasida ak jaamu yàlla yépp dafa am lum nanguwut muy ñàkk sellal. xasida bëgguñ ku koy njëstale bëgguñ ku ciy njëstal niñ ko bañee ci njàngum alquran bañee ko ci julli bañee ko ci weer woor noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida. nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ma borom dana ci amee lu kawe la ñaan kat yee ñaan. bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki moo tax bu seydee nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf nangoo jàng alquran nangoo fanaane julli nangoo woor sax na nga koy bàyyi xel ndax mën laa woor ci biir nangoo koo jëfoo. waraa'iha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya stahlat al mar'a fala tusimi. jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko defloo kon mbir mi ci sellal la nekk te sun borom du nangu jëf ju sellut. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon bu ngeen defutoon ay bàkkaar tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar muy yéem seen bopp. loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nit ki mën naa bañ a bàkkaar mën na jàng alxuraan guddeeg bëccëg mën nay woor mën nay jàng xasida mën nay sikkatur yàlla waaye mu yëg ni deful bàkkaar mu yéem boppam ba comme bi jàpp ni moo ko gën loolu njuumte la. benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafila ba noppi xëy di yéem sama bopp kon loolu lu mat a bàyyi xel.